nasiha bi ci diwaan bi léegi ma Mansour radiyallahu anhu ne woon na al munafiquna wal munafiqat ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhawna 'anil ma'ruf ba aaya ba jeex mu ne bu ñu demee ci xadis dañ fay fekk ñuy wax ne ayatul munafiq thalatha ida hadatha kadhaba wa ida wa'ada akhlafa wa ida tumina xaana wa in salla wa saama wa za'ama annahu muslim mu ne salaasatu ñetti al muslim wal kafiru fihinna sawa ma xool ni nga bindee loolu waaw fi mu dugal faasila bi salaasatul muslimi salaasatun gis nga boobu ñëw bu joxoon ki rek te mu ñëw ne salaasatul muslimi dafa kii ci faasila bi xam na al muslim wal kafiru fihinna sawa man ahadtahu fa wafa bi ahdihi musliman kaana aw kafiran ki nga daxalanteel mu matal moo xam yéefar la moo xam ab jullit la ndax fa innamal ahdu lillah wa man kaana baynaka wa baynahu rahimun fasilha képp koo xam ne ak mbokk daa dox seen diggante jokk ko musliman kaana aw kafiran wa man tamanaka ala amanatin ku la wóolu ci kóolute faddiha ilayhi musliman kaana aw kafiran yi daal moom jullit ak yéefar yëpp ñoo ci bokk ki nga dëxalanteel mottali ko ki lay wóolu doonal ku wóor ki nga xam ne ak mbokk moo dox seen diggante sàmm ko wa man zannahu annahu foofu la de annahu xayrun min al kalbi képp ku jàpp ne yaa gën xaj fal kalbu xayrun min wa anhu alayhi salaam law saxarta loo def la xalafta la xashiitu an uxawila kalban loolu taxdir la xashiitu la xabar la xashiitu an uxawila kalban loolu nag taxdir la ci nit bañ a xeeb kenn ndax li ngay xeeb yàlla mën laa wëlbati def la nga mel ne moom wa kullu man zanna fawqal kalbi moo tax mu ne wa kullu man zanna fawqal kalbi képp wa kullu man yazunn képp ko njort ne fawqahu al kalbu fal kalbu xayrun min duni irtiyaab ci lu dul sikki saaka shaa'ir ba nee na li anna asla kulli naasin aadamu ndax cosaanu nit ñëpp aadama la wa huwa tamam aadama alayhi salaam min tini turaab mi ngi jógee ci banub suuf si fan la moo xam ne loolu kon nag fa lasta nekkoo afdala diggan axi yow sama mbokk min ahadin gënoo kenn li jahli maa ngir réeree la nga xam ne tasuru fii ca ngay mujj fi la xadi ci ëllëg comme ëllëg xamoo fooy mujj kon nag gënoo kenn waaleykum maa ngi leen di dénk bi mulazamati sukun ci dalo ci taqwa dal wal waqaar ak wegeel wata addube ak teggit fii kulli xiin walaatu baaloo bu leen faale nag bi man yaqulu fiikum xayra laa'iq ki nga xam ne wax ci yéen lu yellul bu leen ko faale rawatina jamono ji nag aw fi tariqatikum aw fi ashyaaxikum wa man kaana tabaraka wa taala lahu wakilan képp koo xam ne wéeru waayam yàlla la wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam fi xususiyatihi kafilan fala yataharraku ila shay kooku du yëngatu jëm ci dara bal lu fi nekk lu muy def mu ne yaduumu ala ma yunihi wa ala muharabati nafsihi ak ci xarek bakkanam ala taala alaysa allahu bi kaafin abda kon nag comme yàlla yow doy na la sëkk doyloo nga ko te yàlla tamit doy na kon kay looy lijjante leneen te kat in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ay ba léegi waxaat na ni wama allahu bi ghafilin amma ta'malun kon yow liggéeyal rek wax na feneen ni i'malu fa sayara allahu amalakum wa min qabl ci lu njëkk nee na ayibalee foo woon na al amsaluna ay exemple ñoo xam ne ay misaal lañ gaa ñu tedd ñu tuumaal leen fa fihim ta assin ci ñoom ñooñu ak roye nga ci ñoom lii di aqalin ñeel borom xel safiyin ba daji seela te basara gisal loolu comme ñu jiitu ñi nga xam ne ñu gën lañ ñu baax lañu woon ñoom lañ doon ayibal di leen tuumaal kon nag ñooñu royal ci ñoom fa ma kullu qawlin du bépp wax yastahiqu jawaabuhu du wax ju nekk rek moo soxla woo tontu du wax yëpp moo jagoor moo aajo woo tontu wala kullu kalbin nabihin yulqimu sahra du xaj buy mbaw tamit aw xeer di ko noppi loolu tamit masal la boo xam ne arab yi ñoo koy wax wa ma kullu qalbin nabihin yulqimu sahra ay yuskituhul jawaab wa man ahsanu ilaykum wa man ahsana ku rafetal ilaykum jëm ci yéen fa ahsinu ilayhi rafetal leen jëm ci moom qala ta'ala wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin rafetal leen ndax yàlla bëgg na way rafetal yéen
wa man asa ilaykum képp ku ñaawal jëm ci yéen fa wakkilu wa fawwidu wa sallimu amrahu ilallah jël leen mbiram wéeru leen ko jébbal leen ko jox leen ko borom bi tabaraka wa taala yakufukum ghawailuhu bu ko defee yàlla moo leen di fegal ci ay tooñaange wa huwa alladhi ayyadakum bi nasri sha'ra waykat ba nee na axmit bi xilmika ma yadkihi du safahin nëbbel sa lewet gi loo def bi xamlika nga def bi ximlika bi ximlika bu dee bu ximlika de mooy sa nangu gi nga nangoo supporté coono yi ak tooñaange yi bu ne bi xilmika nag mooy gis ak lewet maa li nga xam ni yëg kii da koy taal du safahin boromuk dese min naari xaysika ci sa safaraw mer wasfax du mooyul in janaa bu tooñee wala baaleel in janaa bu tooñee jaaneen aji tooñ ki nga xam ne moo lay tooñ dee ko baal bu xoolal fare bu ko lijjanti fal xilmu kon ahmid bi xilmika la ko fal xilmu lewet afdalu moo gën masdaana labibu bihi lépp lu nit di aji xellu li muy taaroo lewet a ci gën wal axd bil afwi axlaa ma jana jaanin wala axdu bil afwi jël baale tamit di baale udil af wala waxoon axlaa moo gën a neex ma jana jaanin lépp loo xam ne aji witti ji mu ngi koy wat su ma iyaaka topp maa ngi lay wattandikoo maa xodis fi hada al waqt li ñuy sos ci jamono ji maa ngi la koy wattandiko loo wa man tabia kathiran min annas fi ma huma alayhi al yawm min qalbi al haqa'iq wal makri wal ahwa wal ma'siyati al jinsiyya wa min tabia ak topp gën a bëri ci nit ñi kathiran min annas ci li ñu nekk yow ci soppi loo xam ne dëgg la ak li ñu nekk di ay pexe ak topp seen bànneexu bakkan ak mooy yàlla borom bi ne wa ixwanuhum yumiddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun kon yow bu leen topp dalla kama dallu wa taaxu wa rabbuna yaqul wa inna kathiran la yudilluna bi ahwaihim bi ghayri ilm wa inna aqbata al makri yahiqu bi ahlihi mujjug pexe moom ci ay mbokkam rek olof sax day wax ne pexe néeg la borom a cay fanaan wala yéene néeg la borom bi ne wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli nee na tamit ay salaam wa rahmatullah wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun wal mu'minul mutahaqqiq la yataharraku illa li shay'ayn jullit bi nga xam ne mu'min bi nga xam ne bu daa ji dëggal la kooku ñaar rek ñoo koy yëngal la yataharraku illa li shay'ayn ñaar rek hasanatun li ma'adihi aw dirhamun li ma'ashihi loolu doy na sëkk nit ki sa alaxira ak sa tay gii war na laa doy sëkk bu ngay lijjanti tayu keneen wala ki mbiri keneen wa illaa fa huwa fii ma la yughni mi ngi ci loo xam ne la yughni la yusminu wala yughni min ju' wa ma la yughni kam yuqa'u fii ma la yughnika wa kaana al ahnaf ibn qays nekkoon na kasirul xilmi doon ko lawet wala afi doon ko bëri jéggale wa kaana yaqulu ma aadani ahadun illa ikhtartu fi amrihi ihda salasin képp ku may lor kenn du ma lor lu dul ne damaa tànn benn ci ñett yi in kaana fawqi bu fekkente ne koo xam ne moom supérieur araftu lahu fadlahu wa in kaana misli bu fekkente ne koo xam ne nag comme man la tafaddaltu alayhi wa in kaana duuni bu fekkente ne nag koo xam ne moom maa ko supérieur akramtu nafsi nee na benn ci ñett yi daal laay jël ci képp koo xam ne lor na wa kaana yaqulu daan na wax ne wajadtu lihtimala ansaru lii gis naa ne supporté gi may supporté tooñaangee gi mel ni yooyu moo gis naa ne loolu daal moo gën a mën a dimbali moo ma gën a mën a dimbali min ar-rijaal wa ma rawa aydan am na lu ñu solo ba léegi min makaarimil axlaaq ni wal mansuur bu'isa ila Ja'far ibn Muhammad falamma xadara indahu ba mu teewee ci moom qaala mu ne ko inni astashiru fi amrin ne de dafa am mbir mu may diisoo qaala mu ne ko a'azza allahu amira almuminin qaala inni ra'aytu itbaqa ahli almadina damaa gis dëppoog waa madina yi ala harbi wa qad nahaytuhum marratan ba'da ukhra fama raja'u ne ko waqad ra'aytu an ursila ilayhim man yaqta'u naxilaha li nekk sama xalaat daal mooy yónni ci ñoom koo xam ne mooy dagg tàndarma gi wa yaghuru uyunaha bu ko defee tamit mu ngacc ci sewnde ba la fa loolu doon jugee mu dindi ko fa maa tara loolu loo ci gis fa sakata mu daal di noppi Jaafar fa qaala Malik ni ko laa tatakallam waa doo wax fa qaala Jaafar atakallamu aminan mun naa wax de waaye en sécurité mu ne ko ayca fa qaala naam mu ne ko waaw qaala mu ne ko ya amiral mu'minin inna nabiyallahi Sulayman yonent yàlla Sulayman u'tiya fa shakara wa ayuba alayhi salam ibtuliya
fa sawar wa Yusufa alayhi salaam qad rafa'a fa ñii ñëpp kenn ku nekk am na Souleymane alayhi salaam bu ko yàlla joxee dafa sant Ayuba alayhi salaam bañ ko nattoo dafa muñ Yusufa alayhi salaam ba mu amee kàttanu mën a fayu dafa baale Muhammad alayhi salaatu wa salaam moom dañ koo lor ba ñu ko loree fax tamala mu daal di koy nangoo supporté moo bare wa qabila udra man ittadara qad ja'alaka Allahu min nasli alladhina yaghfiruna wa ya'funa wa yasfahuna yàlla bu dalaa boole na nga bokk ci ngir teg ci njabootu ña nga xam ne dañuy jéggale di baale falamma sami'a Mansour ba nga xam ne Mansour dégg na loolu sakana ghadabuhu meram nga daal di dal nag wa amsaka amma yaqulu wa ahsana dhanna mu rafetal jon bi ahli al-madina wa afa anhum waykat bi nee na aqrin bi ra'ya ghayrika wastashir fal haqqu la yaxfa ala al-ithnayn nee na lënkaleel sa xel ra'ya ghayrika xalaatu keneen sa xalaat li nga génnee ci sa xel boole ko keneen li mu génnee ci xelam wastashir te ngay diisoo nag fal haqqu dëgg moom la yaxfa duna ba ala al-ithnayn ci ñaari nit bu ñu diisoowee dëgg ga dana feeñ ci ñoom lil mar i ñal na cam su nekk mir aatan seetu boo xam ne turihi bu koy woon boo jaxafu xar kanamam wayaraa day gis nag xafaahu ndongam bi jamee mir aatay ne soo bëggee gis sa ginnaaw fii ñaari seetu ngay dajale moo tax ba demee ci coiffeur yi fekk leen ñu teg fii seetu teg fii seetu boo bëggee gis sa ginnaaw bii wan la bu nekk ko rek